Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may hadiisul yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. aoudu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki daayira Nuuru Daarayni ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu maas ñu defal ndimbal ak tawfeex di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak ñaan gi itam di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér ba lépp lu mu yéenee liggéeyal islam mu defee ko nu foo ko njortam ak njorti mboolem jullit noonu la ñuy siyaare itam mboolem kilifa diine yëpp di siyaar kilifa yi kër gi di jiital Cheikh Abdou Latif Mbacke di nuyu baax Cheikh Mouhamadul Bachir Amar ak mboolem kilifa yi ci biir di jël nuyu jëwriñ yi di ko teg ci loxob jëwriñ Alhaaji Mor suñu jëwriñ mu jàlleel na ko ci mboolem jëwriñ yi di jël nuyu soxna yi di ko teg ci loxob soxna bintu jëwriñ mu jàlleel na ko ci mboolem soxna yëpp di siyaar borom xam-xam yi nekk ci biir yëpp bàyyiwuñ kenn di jox ñëpp seen wàccuwaay bu ko fee ñu fas yéene dikkaat ak yéen rek ci xadisu bis bi mu dee xadisul yawmi comme niñ ko baaxoo di àndante ak yéen bis bu nekk ci kàttanu borom bi. bismillah barke borom Tuuba. an Mus'ab ibni Sa'd ibni Abi Waqqas radiyallahu anhuma qaal ra'a Sa'd anna lahu fadlan ala man duna fa qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam hal tumsaruuna wa tursaquuna illa bi du'afaa'ikum rawaahu al-Buxaari. Mus'ab ibni Sa'd ibni Abi Waqqas yal na yàlla dolli ngërëm ci ñoom ñaar nee na raa gisoon na Sa'd anna lahu naka ñeel na ko fadlan ngëneel ala man duunahu ci koo xam ne nekk na ci ak yeesam. wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ci yonent bi wax ko ne ko hal tunsaruuna ndax defuñu leen dimbale wa tursaquuna te defu leen wërsëgal illa bi du'afaa'ikum ci lu dul ndara seen way néew gi doole. sax dafa wax ne Sa'd mi nga xam ne mooy baayam dafa jàppoon ni moo gën moom Sa'd ñi nga xam ni moo leen ëpp alal wala moo leen ëpp daraja. moom dafa amoon daraja amoon alal yu bari yu ko yàlla xewale woon mu jàpp ne nag moom Sa'd moo gën ñi nga xam ni ñoo ñàkk wala moo leen ëppale. yonente bi daan ne ko ñii nga xam ne yéen a ngeen leen di xeeb di leen suufeel ñàkkal leen solo lool jàpp ne sax yéen a leen gën seen maanaam alali àdduna ji ngeen yor ak seen daraja ji ngeen am ba tax ngeen jàpp ne yéen a leen gën xeeb leen ñàkkal leen solo lool ñoom way ñàkk yi ci ñoom sax la yàlla seet ba di leen dimbali ak di leen wërsëgal. nga xam ne ñu néew doole kon la yàllay seet ba di leen dimbali ak di leen wërsëgale yéen ñi am kon bu leen jàpp ne yéen a leen gën ba di leen xeeb di leen ñàkkal solo ndax bu du woon ñoom kat loolee ngeen di am yéen du ngeen ko am. loolu nag mbokk yi dana dem ci ba nga xam ne sax maanaam yàlla dana dimbali doomu aadama ak di leen wërsëgal maanaam ngir bàyyi may moo tax muy taw ngir doy waar goo xam ni nit ñi dañ koo doy waar. kon mbokk yi ñu bàyyi xel ne ñi néew doole buñ leen di xeeb di leen ñàkkal solo ngir lan am alali àdduna dong ak darajay àdduna tax ñu jàpp ni ñoo leen gën fekk wërsëg woowee ngay am ak ndimbal loolee ngay am ci ñoom ñooñee la yàlla seet ba tax mu la koy defal yow. waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la. xadis la boo xam ne bu mat di waxtaana la ci tolluwaayu jamono ji nga xam ne nit ñi ñoom jamono ji ngëneel ñi ngi koy xool ci alal. ku la ëpp alal moo la gën, ku la ëpp alal moo la gën a baax, ku la ëpp alal moo la gën a ragal yàlla. daanaka nit ñi foofu la ñuy xool mbir yi fi ne nii. nit ki boo amee duñu gis say sikk, boo amee duñu gis sa suufe, boo amee duñu gis sa doyadi, boo amee duñu gis say problème. waaye boo ñàkkee nag yow moom yow daal doo dara. boo ñàkkee doo nit ku baax, boo ñàkkee yow daanaka société bi duñ la considéré nga am fi dara loo xam ne lu am valeur la. mbokk yi rawatina nag ñi nga xam ne ñoo koy def sax
maanaam ñooy ñi nga xam ne suñ borom da leen a dénk ñu am léeg-léeg nga gis ñoo xam ne suñ borom wërsëgalal na leen nu am wërsëgu àdduna ak barke bu xaw a yaatu rek ci seeni bët ba tax na képp kuñ gis amoo dañ lay xeeb dañ lay doyadil jàpp ni ñoom ñoo la gën te moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit a ngi xeeb nit ngir moom alal ju mu am ak barke bu mu jàpp ne am na ko te kookee muy xeeb ca kookee la yàlla borom bi subhanahu wa taala seet ba tax mu may ko moom waa ji li mu am moo tax nit di nga am alal di xeeb nit te kookee ngay xeeb di ko doyadil ci moom la yàlla seet ba tax nga am alal jooju su dul woon kookee xëy na alal jooju sax yow doo ko am waaye nag yow sag rëy ak sag bew ak sa yëkkatiku gis sa bopp tax na dootoo gis loolu dootoo xool jëmmi yàlla ci nit ñu ñàkk ñi dootoo xool jëmmi sa borom ci sa am gi xam ni moo la ko jox xam ni moo xañ ñele waaye da ngay jàpp ni yaa jox sa bopp da ngay jàpp ni ñele ñoo xañ seen bopp wala am na nun def ba tax amuñu yooyu nag bu fekkente ne am na war nañ koy waxtaane waat ci pénc mi ndax ñu baree bari suñ borom jox leen ñu am ñu ci bari xamuñu naka lañ war a doxale ñu ci bari topp nañu àdduna yëg seen bopp ba lu leen neex nu mu leen neex rek lañ koy defee ndax jàpp nañ ni ñoom na suñ borom teg ci ñoom alal ju dul jeex te doomu aadama amul lenn lu mu yor mu nekk loo xam ne lu éternel la moo xam bu dee ñàkk la doo ci sax ndax suñ borom mën na laa wërsëgal nga am mbaa mu jëlee la fi bu dee am la itam doo ci sax suñ borom mën na laa def nga ñàkk mbaa mu jëlee la fi nga bàyyi fi alal ji waaye dara luy wéy ci moom di wéy du am kon loolu nag moo war a tax war di sabab kenn ku nekk ci ñun suñ biir ak lu la yàlla mën a may ci alal ak alal ji lu mu bari bu mu tax mukk ngay doyadal koo xam ne da nga koo ëppale alal baa nga ëppale ko barke baa nga ëppale ko daraja yooyu yëpp bu koy wan sa mbokk mi nga xam ne da nga koo ëppale ngir li nga ko ëppalee jàpp ne yaa ko gën wala yaa ko no déedéet ngëneel nekkul foofu ngëneel mi ngi nekk ci ki nga xam ne moo gën a ragal suñ borom kooku moo gën a ragal kooku moo gën ci jaam ñi gën a ragal suñ borom képp yërmande ci jaam ñi ki nga xamante ne yéenewul ci xolam bi dara loo xamante ne si ni lu ñaaw la mu ëmbal ko mbokkum jullitam kooku moo gën waaye ngëneel nekkul ci xaalis nekkul ci alal am na benn xaddis indi woon naa ko keroog day wax ne yonent bi alayhi salaam nee na pare waa na nit ñoo xam ne ñi ngi leen di doyadal ci seenu ñàkk ndax amuñu ak seen mbubb mu woyof ak coono bu ñuy coono woo ci àdduna ba tax nit ñi jàpp ne ñoom daal duñ ñu tekk dara ba buntu kër yi sax buñ ci taxawee dañ leen di dàq kuñ dugg sa kër nga minimiser leen te moo ne ñoom ñooñee de bu ñu tàllaloon seen loxo ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala lu ñu dogg ci seen borom suñu borom defal leen ko waaye nit ñi duñ ko xam kon nit lu la yàlla mën a may rek jubluwaay gi mooy lu la yàlla mën a may rek na nga xam ne yàllaa la ko jox koo gis mu leer na ni yaa ko ëppale bul jàpp ne yaa ko gën waaye jàpp ne suñu borom moo ko séddaloo la moom moo la séddali bu ko defee dana mën a tax nga mën a am xolub tolérance sa diggante ak moom boo ko bu mënee dimbali itam nga dimbali ko te yàlla rek tax soo ko mënul tamit nga maandu ca bañ koo wàññi bañ koo doyadal ca nekk ci la nga nekk rek waaw mbokk yi kon xaddis baa ngi noonu mel ni foofu lay buure di xaddis bu am solo di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom doon topp ci seen mbiri Nourou Darayni Bel Air di leen jaajëfal di leen ñaanal tawféex di leen jaajëfalaat rek ni ma koy faral di waxe ci cant yi ñu leen ameel ci abonnement yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci page YouTube bi di partager lien bi di ko partager moo waral saa su nekk rek ñuy gis yokkute bu baax a baax ci abonné yi kon ñu ngi leen di sant bu baax képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu ñu ngi lay sant di wax tamit ñi nga xam dañ koy jàllale ci groupe WhatsApp yi itam ñu ngi leen di sant di leen wax itam nañ abonné ñoom tamit ci page bi Nourou Darayni Bel Air ci YouTube bi bu ko defee dana gën a jàppandal liggéey bi ndax am na ay waxtaan yu bari yoo xam ne mën nañ koo def te du jàll ci WhatsApp bi waaye ci YouTube bi lay jàll direct bu ko defee bu ngeen abonné rek da ngeen mën a jot suñuy waxtaan ak yeneen i waxtaankat yoo xamante ne ñu ràññee lañ comme ni ma koy faral di waxee ku demee nekk sëñ Ablaye Diop Bichri ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne seen i waxtaan day jàll ci biir site boobu di page YouTube boobu di Nourou Darayni Bel Air kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant di leen jox daje ba suba incha allah.
bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.